leetar bi ci topp ci yi daa bàyyi ko ci sëriñ bi ñëw ci borom daaru bokk ci minal xadim ila ibrahim. leetar ñaareel bi sëriñ bi da koo tàmbalee a'uudu billahi minash shaytaani rajim wa inni u'iiduha ba fam yam tàmbalee bismillahi rahmaani rahim julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg ci alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamahu ala xayril alamin teg ci amma baad daa di ne képp ku dem ba yem ci wax ji nga xam ne daa am lu ma bëgg a leeral ci sa mbirum bopp. loolu mooy yàlla suñ borom dama def ci maqaama ci daraja joo xam ne da koo nëbbu xamalu ko kudul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. maqaama ba ma teg daal yonent bi dong la ko xamal moom yàlla ne looloo tax nag man ginnaaw yàlla da koo nëbbu xamalu ko kudul yonent bi man nag sutura soosu duma ko xotti di ko leeral. moo tax mu ne wa ana laa ahtiku zalika sitra duma deñ daal di wax ne yàlla ma def buntu yërmande ci kaw suuf def ma it may buntu texe. koo xam ne nag yàlla xamal na ko lam ma dencal foofee xamal ko ni ma doone buntu yërmande ak buntu texe mu ñëw ci man jaare ci buntu bi loolu moom dama ciy dolli rek sant yàlla fala yaziduni illa alhamda wa shukra. koo xam ne nag xamul dara ci ni ma yàlla defee may buntu yërmande ak buntu texe xamut la ma yàlla dencal foofee ñëwul loolu it duma naqari fala yusiuni dalik. ndax nee na koo xam ne nit ñëpp wan ko ginnaaw ak nit ñëpp dëgmal ko ñoo yem ci moom kooku mooy ki jege yàlla jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye koo xam ne nag moom nit ñi dëgmal ko ak nit ñëpp wan ko ginnaaw yemut ci ñoom yemut ci moom am nañ ak wuute ci xolam kooku moom nee na sori na yàlla lool sori yonent bi lool sallallahu alayhi wa sallam. loolu nag sëñ bi daa mel ne moom ak jagle la ko ci yàlla defal ndax kori gi nga xam ne fii la ko jullee ci réew mi nit ña bari lool ñëpp sax mënuñoo dégg kàddoom nit ña di xëccoo lalal ko si jaala ba cay bëgg a xeex moom daal kër ji bari lool. kori googu nee na moo kori ga ko fekk ci tukki ba nga xam ne waaj na bu noppi gisul kenn ku mu àndal julli ñaari jigéen daal lay gis bu kàbbaree lu mu def ca julli ga rek ñu koy ree ndax ñooñu xamuñ lan mooy julli la muy def xamuñ ci dara ñaari ñooñu dong la gis. yaari kori yooyu nag nee na xàmmewu leen ci xolam mu teg ci ne man nag ba ma yàlla ñoddee boole maag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam boole maag alquran boole maag xadis ñoddil ma boppam daal nee na booba ak ba ci waxtu bii may bindee leetar bii muy bindee mbind mi musuma deñ nag di doon dëgg-dëggi jaamub yàlla doon dëgg-dëggi liggéeykatub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam liggéeyal ko nag liggéey boo xam ne kenn mësu ko koo liggéeyal ku dul saxaabaam ña. mu ne lii mooy li am fa man shaa fal yumin wa man shaa fal yakfur ku mu neex na gëm ku mu neex mu weddi. daane la ko subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.